ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaare Pat Boy de Lansar. waaw mu ngi nii de. maa ngi lay siyaar. sant bu baax. borom Bargny Géej. waaw loolu day dafa leer. bokk ndeyum Laye Ndiaye. waaw loolu day la yàlla dogal. mais ci loo nekk. maa ngi sant bu baax. sa doom nday di Coly Faye numéro 2 jëm ci combat jëm ci préparation digganteem ak Ada Fass fan ngeen toll. kooku mooy tarkindaa bu ñuul bi déggoo ma de xam nga jën bu mag bi waaw jën bi nga xam ne bu génnee rek jàppal ne géej gi xulil foo xool jën la waaw noonu la demee nag. mais mi ngi bëre xale bu doy waar xale bu nekk si yoon. dégguloo ma de Ada Fass bu nuuroon ba dugg si xeer bi Coly day rondo xam nga li may wax nag mënoo leen nga xam Coly day rondo ba fekk si biir xeer bi. waaw ñun ak doy waaram ñun man ñu ko gis Ada Fass seetaan naa ko mbapat ñëw na Bargny mbapat foofu comprendre nga kon man sama xel dal na si Coly quoi man ki may yóbbu laa xam déggoo ma de xam nga gars yi ñu ne dañ ci dundoo si hôpital bi jiyoo mais ay seex lañu waaw loolu la gars yi wax quoi waaw noonu la demee. xale bi li ñu jaaxal dafa nekk ci série de victoire nekk si yoon ci bëre bi macha allah xeex bi tamit macha allah tamit ñu ne am na ginnaaw trop. mais dama ne la bu dee xeex Coly ko ëpp fuuf bu lee bëre Coly ko ëpp bëre bu lee doole Coly ko fay ëpp doole. mais booy bu ñu nee bu jour ba lépp moom moo koy ëppale Coly. waaye déggoo li daloon double moteur sax mën na ko dal ci combat bi waaw barki yàlla maanaam da nga ñëw ba si biir combat bi laal mbër mi nga xam ne kii mënoo kaa daan nga samp niil xam nga loolu day am si mbër xam nga kon tey mbër di nga ko topp di ko laaj bu mu may la sens ngeen dem ba sa digg géew ba nag yow li mu lay sëf doo ko àndal day am noonu la demee. diggante bi dem na fi Espagne dikkaat. waaw déggoo li ma la Espagne moom loolu ñàkk a wóolu boppam la sax waaw. parce que yow mënoo préparé ba dese presque 20 jours nga ne da nga dem Espagne même pas 5 jours 6 jours ñëw mais loolu xel sax nangu ko bu dee ne visa am na doon defar xel nangu na ka parce que maa ngi jiit Espagne waaw man sama premier jour 15 jours laa fa def ñibbise sama deuxième jour ma def 1 mois 5 jours ñibbise comprendre nga kon tey bu demee Espagne ñëw ab coono la fa jëli ji ñëw waaw parce que tukki dafa metti man tukki naa. est-ce que diggante bi expérience mënu foo yokk. non expérience mënu fa yokk xam nga ban expérience moo fay yokk. maanaam dugg naa Espagne génn naa boobu expérience te loo amul si làmb en tout cas daal mu ngi bëree ku naxaree bëreel mu ngi bëree ku doy waar mu ngi bëree koo xam ne man nga ko ñeme nii mais bu tekkee jaajëy ñëw Coly Faye mi ngay gis mi ngay gis si làmb du benn de. jour ba loolu la nga koy yebee ndax combat bi defet interdit. déggoo li ma laa de xam nga luñ koy yebee mu ñëw dal fulla ak fayda te mu ngi si moom duñ ko sax def si moom parce que dafa ne si moom fulla ak fayda jom. lii la maye ndam yàlla moo ko yor ñu ngi koy ñaan yàlla may ga ndam bu seede guy bu mu dul gaañoo sax waaw. dégg naa si yow. fii la ëppee. maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay fay ku baax. ci loo nekk. alhamdulilah. foo leen toll Ada Fass Coly Faye numéro 2. coow li bari na trop nag. waaw pare nañ si lépp tous les côtés. ku xam Coly Faye xam ni yàgg naa am bis bu ne. Ada Fass kay la bis bi di dépassé. mais Coly yàgg naa am bis bu mel nii quoi. bi nga jël xale bi nga xam tamit mi ngi si yoon coow li bari na mi ngi ci série de victoire gars yi dina ginnaaw gi macha allah. waaw mais noonu la lamb noonu la lamb saa boo jëlee nga jël lamb joo xamante boo tëggee rek amateur nañ si kontaan waaw noonu la ñuy jëlee lamb daal waaw mbaru caare rek ngay gis mu jël koo xamante ne adversaire am potentiel la voilà. diggante bi dem na fi Espagne yokku expérience yokku doole. waaw ñun ñoo caaree géej ñun lii la ñu am suuf si ak géej gi waaw bu ñu yàlla dimbalee ay may ñu mooy ñu dem Europe ñu dem entraîner comme moom rek ah. jour ba li ñuy xaar ci Coly ndax xam ngeen ko. waaye Coly kenn dootoo conseil si combat bi ma nee naa gars yi boo kenn wax dara. xale ba mu lakk seen dàgg. non man xeeb duñ ko xeeb sa doom sax booy bëre moom waroo koo xeeb waaw dañuy ñaan yàlla may ko ndam rek. lu gars yi wax si yow. waaw man maa ngi entraîné rek déglu gars yi chaque jour ñu woo ma nag mais lu jot yomb waaw xale du jum ñaari yoon. waaw yàgg na xale du jum ñaari yoon sama dynamique de victoire dama koy indiwaat incha allah. dégg naa si yow doom yaay. ma far jaajëf. maa ngi lay siyaar. am Thierno ñu ngi lay fay bu baax. sant yàlla bu baax. sant tey ñu yàlla fekk fii ci géeju Thiaroye seen frère seen doomu ndey Coly Faye numéro 2 jëm ci combat bu am solo muy le 26 digganteem ak Ada Fass fan ngeen toll. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yenante bi sant samay ñaari waajur santaat sama sëriñ Sidi Mbacke bu baax a baax a baax waaw Coly moom pare na quoi pare incha allah pare na. mais est-ce que xam ngeen xale bi ngeen jël. non moom xam nañ ko mais xëy na moom xamul Coly ndax respecté wu ko waaw moom xamul Coly nekkul bisam lay jaay moo tax mais xam nañ. non na ko jaay loolu nag dañ si ànd loolu moom dañ si ànd dañu war a jaay seen bés waaw. mais nag combat bi nekkul danger ci carrière Coly Faye ak li mu def ci biir lamb. non man pour man du danger waaw man pour man du danger lamb moo toll foofu rek waaw des fois di nga bëre ko xam ne moo la raw wala bu la rawul xaalis moo la ni boole rek waaw loolu mën na ma dal mën na dal keneen
waaw. yéen ñu jege Coly Faye fan la combat bi toll ci carrière waaw jàpp daan rek pour wan ni gars yi nañ ko respecté quoi. waaw ñu jox ko ci ñu mu war a bëree. mais boo duggee nag Coly daw laaxu la moo tax mu daw ñëw si tarkindaa yi. non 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 dina fa am dara. non non booy moom bu mu wax loolu. bu mu dugg foofu. xam nga maanaam na ko gérer làmbam ñu bàyyi Coly gérer làmbam. waaw. combat bi dafa nga gisee Coly. ci kattanu yàlla day am ndam man loolu laa gis loolu laa gëm. parce que moo ëpp lépp. moo gën a liggéey. booy bi nee na Coly daa am graisse rek mais doole ji. non non waaw baax na nañu yàlla defal jàpp ba Coly simmeeku mu simmeeku. si lay xam Coly ndax dafa am graisse wala amul graisse. seen diggante ak Ada loolu jàpp ne moo ko war a jeexal. non dara bëre jàpp daan ñibbisi. mais Ada nee na jour ba li fay neex yëpp moo koy def. non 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 xanaa day def benn côté bu mu neex Coly def beneen côté bu mu neex. waaw mais mënul def fépp mu neex. moom day suivre ay combat am du bëre 2 minutes. bu yàggal li nga xam ne mooy amateur yi. ah combat bii de moom bu gëm naa ne bu taxee mën na bañ a sax mot lool. non nee na Coly amul fit taw di ko taxaw di ko xaar wala moo koy sóob. non moom na pare lépp na pare lépp waaw. mbër pare lépp. waaw Coly pare na lépp. waaw moo Coly la te dina xam ne moo Coly la. daa mel ni bii combat bi tarkindaa di ko nañ seen loxo à 100%. non loolu moom jotagul nañ dem ba si xam ba yàlla yóbbu ñu si bis beeg jàmm waaw. su toll yow. waaw man maa ngi fi maa ngi ci affaire yi waaw. lu gars yi wax si yow. waaw gars yi ñu ngi dox gëm naa ne balaa combat Coly bi sax mën nga dégg làmb incha allah incha allah waaw incha allah. bëgg naa ci yow. aja man Thierno yow bu waaw maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. fan toll ci wàccaa bi. non ñun pare nañ bu yàgg. oui. Coly Faye numéro 2 Ada Fass. waaw. combat bu doy waar de. non doy na waar nii rek si nit ñi mais doyul waar si ñun ah. non dafa doyul waar rek si ñun. mais xale bi dafa nekk si yoon de. waaw dafa nekk si yoon moo tax ñu jël ko. dafa nekk si yoon fekk ñu ciw yoon. waaw. mais est-ce que fi Coly Faye toll ci làmb ak li mu def ci biir làmb. moment bi mu jël fi Ada Fass est-ce que xawut a nekk tuuti danger si carrière am. xawut a nekk si. risque si carrière am risque. risque làmb lépp risque la. làmb lépp làmb risque la. te gis nga dafa am loo xamante ni nit ñi dañoo war a dépasser niveau boobu. Ada Fass booy Ada Fass boobu amul kenn ku ko war a mën a bañ parce que mbër la am na ginnaaw te am na talent kon am na loo xam ne bu ko Coly jëlee daf ko war a jël moo tax mu jël ko làmb moo leen boole. mais dañuy gis xale bi da koo ñeme trop ñeme mbojjam yàkkamti jour bi. waaw yoon la mu ñemeñ ko mais ñeme googu naka dëggal rek. waaw naka dëggal rek. Ada moom du ragal fenn. xoolal ragal laak du ragal yoolu yaa si dugg mais da nga ne da koo ñemeñ naka dëggal rek waaw. gis diggante bi dem na fi voyage dem Espagne yokkaat expérience ak doole. waaye dama ne bëreewun Espagne Sénégal la ñuy bëree. waaw ñun fi. xam ngeen important combat bi seen carrière yéen. waaye xam ko tax ñu jël ko. waaw xam ko moo tax ñu jël ko. Coly dafa am fu mu bokkoon ci biir làmb ñu ko fa doon xaar mu am ci lu mu jógee jëlaat combat bi nga xam tamit danger la si moom. dama la danger la si ñeneen mais du danger si Coly. non non. seen diggante Ada Fass du koy jeexal. bëre moo koy jeexal. waaw bëre moo koy jeexal. bëre wala xeex. bëre. dañ na bëre dóor. dóor bi moom ut buntu la rek. waaw. mais Ada mu ne si jour ba li fay neex moo koy def. waaw si mooy xalaatam rek li mu xalaatam la wax. waaw. moment bi noo gisee Coly. non sant yàlla bu baax. xel dal na. bu baax a baax a baax. waaw bu baax. waaw. bëgg naa si yow. bëgg naa si yow di ñaan aussi di woo fukki penc ak ñaari lébu yëpp. di woo peuple Caaroy géej bépp. looloo ma jaaxal ku ci nekk da ngaa woote fukki penc ak Ada ñaar. Fass buy woote fukki penc ak ñaar yi fi ngeen ñu fekk ak fi ngeen fekk Ada Fass ute na. gis nga fii booy dëgër bopp ba egsi fii da nga taxaw. boo ni weesoo dee. géej gaa ngi nii. dama ne géej gaa ngi nii. te dégg naa aussi booy soose. waaw soose entraîneur. non booy soose. sama booy la. jàmbaar la champion la. def na lu ne si làmb. mais dama bëgg ñu xamante ni dafa am lu am solo loo xamante ni dafa am si làmb soose ak Tafatine mii ñoo nekkoon. mais dafa am loo xamante ni dama bëgg ñu dugg si loolu ñu ciy veillé ñun kilifa yi nga xamante ni ñun ñooy entraîneurs yi nekk ci ëmb boy yi xale yëpp suñu njaboot lan violent bi ñuy wax dafay njëkke si kàllaama yi ñuy waxee parce que Ada Fass bu demee ba bëre ak Coly Faye xam nga ne Coly Faye doon bër ak bëgg a bëre ak fonk làmb gëm làmb bëgg làmb avancé moo tax mu jël Ada Fass parce que Ada Fass mbër la mais nag am na ñoo xamante tey jii buñ tolloon fit Coly Faye toll nga jox leen Ada Fass dañuy bañ
kon bu ñu defee loolu ñun banlieue bi li ko dalee Pikine Guédiawaye ba jëm ba Tëngéej ba Bargny ba Tubaab Jalaaw duñ yàq làmb parce que làmb rek lañ gëm moom la ñuy dund kon nañuy seet wax ji di ko defar fii amul benn doomu aadama boo xamante ni di nga jóg di dem làmb di créer pour yàq ko amul kon bu nu bëggee juge banlieue bi dañuy yàq làmb dafay doon loo xamante ni daf ñuy metti trop bon xale yi danoo toll si war a bëre di bëre kon bu ñu demee ba nga xamante di mayante xaalis di bëre promoteur yi koy tëgg bëgg nañ bon bu ñuy def seen i jàkkaarloog yooyu mu neex ñu jaay seen combat mais tuuti jot ñun kilifa yi nga xamante ni ñoo ngànk làmb nan xamante ni Sénégal gi dafa xat ndakaaru dib île ñu dëkk si île boo xamante ni danoo jegeñte Ada Fass am na ñu muy àndal ñoo xamante ni mbokki kilifa yi lan kilifa yi mbii am na ñu muy àndal ñoo xamante mbokki Ada Fass lan parce que Sénégal moo xat na ñuy odd wax ji defar wax ji dañuy ñaan nag yàlla mi nga xamante ni moo yor ndam di ko séddale yàlla na nu ko sédd parce que Coly bii lim liggéey ci làmb ji am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu soobee yàlla bu bés ba Ada nan na ñemeñ nga na nga ko dëggal loolu rek laa lay ñaan na nga ko bëre combat boo xam te def ay 1 minute wala 2 minutes oh bu yeboo mu calculer nag dinañ bëre 45 minutes non parce que moom moo ko wootee nee dafa ñemeñ rek na ko dëggal waaw en tant que kilifa ci biir làmb waaw na nekk course xale yi war a jóge fii dimanche jëm arène nationale ñu gis dimanche passé violation bi ci am maanaam daj ay siège loolu si ñaaxal xale yi non ñun moom toujours gu jot damay wax ne stade bi nga xamante ni yàlla dimbali na mu ñëw ñun mbër yi ñu ëpp ci doole toujours gu jot képp kuy defaral mbër rek war nga fexe stade bi taaru xam nga siège rek ngay wax mais même douche sax dañoo bouché te loolu rafetul du taaru Sénégal ay nit ñu civilisé ñoo fi dëkk ay nit ñu am yar ñoo fi dëkk ay nit ñu am diine moo fi dëkk xale yi nag toujours gu jot dañuy dem ba egg foo xamante ni seen deret moo leen di ñuluk mais damay ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak mbër nga ànd ak yar ak teggin te xamante ni ñoom ñii bëre ñooy mayante xaalis ay doomu ndey lan comme ni ma ko waxee sànq li ma wax sànq dafa doon loo xam ne na sa nit ñi wàcc xel su Caaroy gi Ada Fass am na fi mbokk Fass ñun am nañ fa ay mbokk Lac Rose moomu doomu Caaroy la papaam Caaroy gi la juddoo kon ay mbokk lan mais nag dañuy mayante xaalis dañuy liggéey xale yi dem lamb ja nañu civilisé bu soobee yàlla na ñëpp civilisé ñëw yéeg si kaw parce que dégg naa xoolal magi Ada Fass Coly Faye rek lay nooyee na dal bu mu xeex bu mu xuloo nag na xam boppam Ada dëggalal sa bopp boo dëggalee sa bopp rek mu neex waaw jërëjëf ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara